noonu nag la soxna soosu di Faatu di sëru Mor bi daldi woo ki nga xam ne mooy Marème ngir wax ko tolluwaayu Mor ci moom xamal ko ne ko sama frère bi nga xam ne mooy Mor dafa am cofeel ci yow maanaam dafa laa bëgg li nekk ci moom daal waxu la ko. bi mu waxee loolu nag ki nga xam ne moom mooy Marème kersa gu rëy jàpp na ko kersa googu nag yëbee na ko mu daal di couper téléphone bi maanaam dafa daal di couper téléphone bi waxatul ak xale bu jigéen bi noonu Faatu daal di wax ne allo daal di wax allo ñetti yoon kenn faalewu ko mu daal di couper téléphone bi moom tamit denc téléphone am dugg nag waxul kenn dara. ci noonu nag la Faatu xaw a tiit nag xam ne def na njombe ndax li mu wax nii kenn waxloowu ko kenn sant ko mu woo xale bu jigéen téléphone waaye mu xalaat ne rek li mu dégg magam ji wax ko mooy cofeel gi mu dégg mag ji wax ko ci ki nga xam ne mooy Marème ak Marème baax gi mu baax ak njëriñ gi mu leen amal te bëgg na sëy boobu am tax na rek ci ñàkk yaram ak pànkam moom Faatu dafa daal di jël téléphone am woo Marème. Faatu bi nag xale bu jigéen la boo xam ne jànq la bu toll ci war a sëyi moom nag mooy taaw bu jigéenu paa bi ginnaaw Mor moom moo ci topp am na itam rakk joo xam ne mu ngi tudd Ndey ñoom ñaan ñëpp nag dañoo xaw a yaroo seen sago maanaam paa bi dafa leen bëgg lool ndax li ñu teel a ñàkk seen yaay tax na paa bi teg leen fu kawe ba loolu indi woon na jeexital ci seen yar waaye teewul nag paa bi góorgóorlu na bu baax ci éduquer leen teg leen ci yoon waaye bëgg gi mu leen bëgg tax na rek lenn ci seeni jikko xaw a doy waar lool. waaye ki nga xam ne nag mooy Faatu moom moo ci rawati ndax moom dafa am fit boole ko pànk ñeme lool sax lu mu jàpp ne rek lu jaadu la du ci xaar kenn day daal di def loolu donte ne wóoru ko ndax lii jaadu na wala jaaduwul. bi ñu demee ab diir nag ki nga xam ne mooy Mor seetlu na saa buy woo Marème du ko nangoo jël téléphone. ba loolu jaaxaloon na ko lool mu toog ak jigéenam yi daal di waxtaan ak ñoom ne leen man de sama xarit bi dama jaaxal. fan yii yëpp dama koy woo téléphone muy sonné rek nangu la jël ñu ne ko kan la mu ne leen Marème la noonu Faatu daal di muuñ xam ne moom moo fa jaar xam ne moom moo def li nga xam ne moo tax li xew-xew noonu bi Faatu muuñee daal di ree sëgg Mor laaj ko ne ko lu xew dangaa déggante ak Marème téléphone ndax Marème dalaa wax dara noonu Ndey ne man dey Faatu mi jaaxal na ma boo demee xam na ci dara de. Faatu daal ne ahankay xam naa ci dara ndax yow ak Ndey li ngeen di dund dafa doy waar trop man gëm naa ne cofeel gi nga am ci Ndey moom la Ndey am ci yow waaye bi Faatu waxee loolu Mor dafa mépp nar ko mbéj ndax rakkam la waaye dafa daal di bàyyiwaat ndax bëgg koo dóor da ko yow Faatu la moo tax nga rëy làmmiñ yow kan moo dama am cofeel dama am mbëggeel ci ki nga xam ne moom mooy Marème kan moo la wax loolu Faatu daal ne ko barki démb ñëw naa fi dugg sa néeg gisoo ma dégg ngay wax bi mu ko expliqué loolu Mor ne ko kon yow Faatu léegi da nga may yëddu maanaam damay tëdd ci néeg bi daal ngay yëddu déggul ki may wax ak téléphone. yow sama papa bàyyi na la ci lu la neex noonu mu daal di koy yedd Faatu ne ko billaay yëdduwuma la dama doon dugg rek ay yitte laa doon dox tombeek ngay wax loolu ma bëggoon laa jàppale rek léegi nag ci laa jëlee téléphone sama téléphone daal di composé numéro Marème daal di koy woo. wax ko sa cofeel ci moom waaye bi Faatu waxee loolu Mor daf ko daal di mbéj mu daanu noonu Faatu daal di jóg daal di mer ne ko waaw danga may dóor mu ne ko dinaa la dóor kay yow kan moo la sant nga def loolu lan moo tax nga wax loolu Marème kon yow yàq nga sama diggante ak Marème yow daal Faatu xaw ma lan moo tax rek nga sonal yow daal yaay sunu saraxu kër lan moo tax nangam commencé dal ci kawam Faatu nag ne ko man dama laa bëggoon a jàppale rek waaye su dee noonu nga ko gisee kon baax na man sama yoon nekkatu seen diggante yi ñaar noonu Faatu daal di mer dem yoonam jamono yooyu ki nga xam ne mooy Ndey moom ma ngay ree di xaaxataay ndeysaan lii mooy kër famille diggante frère ak ay sœuram ñii dañuy mer ñii di ree lépp ci cadre kaf lañ koy jëlee kenn mënul noonoo moromam ndax dañoo bokk lu ñu moom séddoo ci noonu nag bi situation boobu jàllee Mor nag daal di jaaxle daal ne hee man de xaw ma fan laa jëm Faatu mii de def na njombe lu rëy sax li mu wax nii ana kan moo ko wax loo léegi Marème mbaa du yaakaar ne loolu Faatu wax dëgg la ba tax nangootumaa jël téléphone. Mor nag jaaxle lool ci la décidé delluwaat fi nga xam ne mooy Bambey ci université ba. ci noonu bi mu jëlee oto ngir dellu université yoon bi yëpp moo ngi xalaat nag am jaaxle gu rëy sax
ndax mooy wax ca xelam naan waaw man day jaaxle naa waaye léegi man su ma àggee université ba gisanteeg Marème ana lan laa koy wax ak wax ji nga xam ne sama sœur bii nga xam ne ñàkk yar ak ëppal moo ko jàpp ba mu wax li nga xam ne man wax loowu ma ko noonu mu xalaat ci xelam ne waaye sama sœur bi day daa mel ni dimbali na ma nag ndax lii mu wax nii nekkoon na loo xam ne dafa fees dell sama biir xol te xaw ma nan laa koy waxee Marème waaye est-ce que moom ni mu ko waxee noonu la ko war a waxee xel mi daal ci loolu la nekk di xalaat ba ni mu àggee bi mu àggee nag mu jubali néegam installé ay bagages am nekk fa ba mu xëyee nag waxtu bi mu war a demee ca restaurant ba muy insister heure bi mu war a demee passé na waaye ñemewul a dem ndax am kersa gu bari moom nag ginnaaw bi mu xamee li xew nangootul woo Marème ndax xam na ne lii moo tax Marème nangootu ko jël téléphone waaye Marème ndekete moom tamit kersa gu rëy moo ko jàpp ndax moom jàpp na ne li nga xam ne moom la xale bu jigéen bi wax magam moo ko wax loo te moom it ruus na mag gi loolu ndax mag gi xaritam la te seen xaritoo amul na complice bu yaatu waaye wàllu mbëggeel mosuñ ko cee nangoo boole ba tax ne bi mu ci duggee moom Marème am na ci mbégte mu rëy nag ndax bëgg na ki nga xam ne mooy Mor waaye sañul jàkkaarlu moom di ko xool ci bët di ko affoyé li nga xam ne mooy mbëggeelam ba tax na loolu defoon na ko kersa ba nangootul jël téléphone am au contraire Mor moom dafa yaakaar ne xale bu jigéen bi daf koo mere ba moom itam mu jaaxle lool am kersa lool. bi mu xëyee jël ay kuuram ba noppi war a ndékki ba ndékki paase nga xam ne naaj na léegi ñoo ngi waaj a def añ nga xam ne diggante añ ak ndékki ci la daal di dem ca restaurant ba muy dem nag ma nga sëgg lool am kersa jëndaale lu mel ni ay tàngal wala yoo xam ne daf ko bëgg a joxaale xale bu jigéen bi ngir jéggalu ko li ko rakkam bi wax maanaam li ko sërëm bi wax ci téléphone. bi mu ñëwee nag moo ngi fekk ki nga xam ne mooy Marème toog di jaay ay clientam noonu Mor daal di nuyoo Marème daal di koy fay jàmm sant ak moom ne ko kañ nga ñëw mu ne ko ñëw naa démb ci ngoon mu ne ko lu tax bi nga ñëwee jàll si woo fi noonu Mor daal di siggi xool ko sëggaat daal di ne ko man kat woo naa la téléphone sa téléphone di sonné nangoo maa jël noonu ndaw si daal di sëgg moom it noppi waxul dara noonu clients yi nekkoon ca place ba ñi nga xam ne xam nañ leen daal di ree daal dina ci ñaari xarit yi càmmeñ ak jigéenam boo xam ne fu ñu toll waxtaan rek tey ñu xuloo suba ñu àndaat ndeysaan daal di gaf tooñ leen noonu bi nga xamee ne place bi wéet na clients yi dem nañ ñoom ñaar ñu des war a waxtaan noonu ñoom ñaar ñëpp ñu daal di sëgg kenn nangu ta wax Mor mi nga xam ne mooy góor daal di gëmmu takk fitam jël li nga xam ne mooy mbuusu tàngal bi mu yoroon daal di na ko lii nag dama la ko jox pour jéggalu la ndax sama sœur bi daf maa wax ne woo naa la téléphone tàmbalee di wax Marème ne ko non jarul wax loolu dara Fatou dafa am yéene sama diggante yow képp te yéene ñu lu baax loolu rek moo tax mu waxee noonu waaye man comprendre naa ko li mu wax dara newu ci bi mu waxee ne li mu wax dara newu ci Mor daal di siggi xool ko daal di muuñ daal di ne ko li mu wax kay dara ne na ci man ak yow ñu nekk ay xarit mu wax la ne man dama laa bëgg noonu Marème ne ko loolu kay dara newu ci boo amee xarit danga koy bëgg nit balaa nga xaritoo moom d'abord danga koy bëgg ba pare loolu moo tax rek moo waxee noonu noonu ku góor ki daal di muñ daal di demeewul noonu de li mu wax façon bëgg bi mu wax ak bi nga xam ne moo am du benn foofu la ñu nekk ñoom ñaar di werante yoo xam ne amul benn solo am njaay andil jóg te kenn mënu cee wax dëgg-dëgg li xew waaye foofu ñoom ñaar nag ci biir wax jooju ku ne comprendre ne nag ndekete da nga am cofeel ci sa morom cofeel gu bokkul ak xaritoo noonu la leeree nañ ci seeni bët noonu la ku nekk ci ñoom ñaar waxtaan ak moroomam bi ñu gindeekoo nag ci mbirum mbëggeel mi ba sëy war a dox seen diggante yàggul benn yoon ndax ki nga xam ne mooy Mor dafa daal di gaawante woo papaam ki nga xam ne itam mooy xale bu jigéen boobu di Marème bi mu wàccee ba tëj place bi dafa toog ak papaam waxtaan ak moom seen papa yi xamal leen ne leen loolu yàgg na nekk ci seen xel ñoom waaye sañu leen ko noonu wax ndax xaritoo gi doxoon seen diggante waaye ku ne ci ñoom ñaari parents yi rek bëggoon na may doomam moromam ndeysaan loolu nag na la nekk sëy boo xam ne sëy bu gaaw lay doon boo xam ne du am benn déng-déng léegi kay li fi nekk mooy ñu waxtaanee projet mariage bi bu sëy bi amee ana naka la ñuy woyalee seen nekkin ndax ki nga xam ne nag moom mooy xale bu jigéen boobu di Marème papaam moom dong la am ndax am na ñaari doom yu góor yu nekk bitim réew te ñaari doom yu góor yooyu paa bi moo leen lijjanti jaay ay biens ba paasal leen dem tukki
waaye ñoo gën a ñàkk njëriñ xaj bu gumba amuñu benn njëriñ ku ndaw ki sax a tane waaye ku mag ji moom juróom benn junni di ko weesoog baayam weer wu dee maanaam 30 000 te nekk bitim réew njëriñ amu ci dara ku ndaw ki léeg-léeg mu góorgóorlu yónnee baayam dara loo xam ne dina ci mën a yor kër gi waaye seen rakk bu jigéen bi moom lijjantiwu leen ndax moom dafa nekk di góorgóorlu ne ci boppam bu ñu ko joxee baax na bu ñu ko joxul baax na moom Marème daal jigéen bu jàmbaare la ndeysaan. bi nga xamee ne nag ñoom ñëpp waxtaan nañ ba déggoo ngir sëy bi am ñoom ñaar ñu daal di waxtaanee seen plan ngir préparer seen projet mariage te plan bi mooy Marème bi nga xamee ne Mor wax na ko ne ko bu ñu takkee sëy bi ndax di nga mën a ñëw dëkk ba danañ la mën a muur nga sëy si jàpp ma ne dina mën a nekk ndax sa papa yow yaa nekk ak moom di ko jàppale. Marème xamal ko ne ko dëgg la man mii bu doon sama sago du ma wan sama papa ginnaaw benn yoon waaye jigéen laa tax damay sëy waaye nag benn xalaat bi ma am mooy sama mag bu góor bi ki ci gën a nekk xale maanaam ki ci gën a nekk ndaw nga xam ne moo ci tane moom ci semaine bii dafay takk soxna ndax ku mag ki moom takk na soxna mais tubaab la takk maanaam ki mu takk métis la bitim réew la nekk moom dafa doy waar dafa ñàkk kilifa waaye sama beneen frère bi moom dafay takk soxna te ki muy takk ci suñu koñ bi la dëkk baayam ak sama yaay ay mbokk lañ donc moom su ko takkee day ñëw ci kër gi sëy si boobaa dina mën a nekk ak sama papa di ko toppatoo bu sëy boobu amee te sëy bi yàggatul semaine bi ñu nekk la dinaa mën a préparer wu sama mariage ngir man itam ma dem sëy ndax boobaa dina am ku ma remplacer ci sama baay te kooku itam dinaa ko mën a bàyyee place bi muy liggéey man su ma demee foofu ma ubbi fa beneen place nekk fa di liggéey ci noonu itam Mor xamal ko ne ko ma itam dinaa wéyal sama étude ci université bi ngir jeexal sama année bu mujj su ko defee itam dinaa dem ci entreprise sàngam man faa déposer ñu jël ma may liggéey di dem Dakar di ñëw di liggéey li ma am ñu boole kook li nga am ñu mën cee yor li nga xam ne mooy njaboot gi yor ci kër gi ak famille yi ak itam suñuy wayjur yi noonu la ñu amee seen projet mariage bu rafet boo xam ne xalaat bu jub la bu yanu maanaam noonu ñu wéyal seen nekkin. bi mu matee weer nag la ñu takk sëy bi ki nga xam ne mooy papay Mor ànd ak lenn ci mbokkam dem ñaan ji ñu may ki nga xam ne mooy Mor soxna Marème noonu lañ ko waajalee te ñoom ñaar ñi nag def nañ lu am solo ndax ku nekk ci ñoom ñaar dafa yombalal moromam maanaam laajuñu lu bari ci alal te sàkkuwuñu ñu def ay xumbaay ak mbumbaay ndax moom Marème yaayam ñëw fi kon ay bàjjan yuy ñëw di leen sonal naan nañ jënd ay bagage nañ def lii nañ def la nekku fi ba tax na lépp dañ ko woyofal. amoon na ñenn ci ay xaritam moom Marème ñu ko mere woon sax ci loolu ci woyofal gi ñu woyofaloon muur gi waaye Marème daf leen wax ne leen man liggéeykat laa duma yàqkatu xaalis bokkuma ak yeneen jigéen ñi boole ci itam sama juru jigéen dafa teel a génn àdduna te lii moo nekkoon jikkoom ci samay nopp wax na ne bi muy ñëw ci sama baay nii la fa ñëwee woon kon tamit ñun war nañoo gën a góorgóorlu bu baax ba jaar ci tànkam yi te man fa may sëy ji lu baax laa fa bëgg am bëgguma fa am mukk échec kon lu baax laa fa bëgg am kon nu ma mën a yombalee mbir mi ci sama borom kër dinaa ko yombalal noonu mu ko waxee moom Marème noonu la ko defee ginnaaw bi la ñu defal mariage bu simple moom Marème ñu daal di koy muur mu sëy si ca fa nga xam ne mooy dëkk bu mag boobu ne ca Bawol jugee fi nga xam ne mooy Bambey bi muy sëy si indaal na ay quelques bagages am néeg bi nga xam ne fa la Mor dëkkoon defar ko Mor defar na ko ba mu baax moom ak soxnaan ñu fas yéene faa dëkk mu nekkoon mbégte mu rëy koñ ba itam defoon nañ ko xew ca kër ga gan ya ak nit ñi ñëwoon nañ ñu baas soxna sa soloon na yére yu rafet ñu def wàccaay bu jekk ba bis bi jàll. Faatu mi nga xam ne nag sëru Mor la moom itam fësoon na lool ca bis ba ndax ku bëgg xumbaay ak mumbaay la àdduna képp moo ko ñor yaroo sagoom topp bakkanam ma nga nekkoon ca xew ba di solo ko summeeku di wëy ka taasu lu ne mu dugg ci cay Faatu ak a yéeme. noonu lañu wéyalee seen nekkinoo ca kër ga. ginnaaw bu mariage bi jàllee mel ni nag njiglaay dafa gane si Mor ndax soxna si dafa ñëw àndaale wërsëgam ndax Mor bi mu defee année bu mujj ca université ba dafa am liggéey bu baax ca Ndakaaru tàmbali di liggéey nag. soxna si itam di Marème nam ko waxee woon la ko defee palaasam bi daf ko toxal maanaam dafa jël lenn ci ay bienam jaay ko ngir mën a ubbi place ca buntu kër ga ba mu yoroon ca seen kër ca Bambey mu bàyyee ko ki nga xam ne mooy jabaru mbokkam boobu nga xam ne sëy si na lu jiitu moom ñu koy muur muy sëy si moom moo desee ak papaam di toppatoo papaam mu soxna soosu léegi nag moom Marème ma nga ca fa muy sëy nekk fa bu xëyee ne ci
njaay mi di jaay di toppatoo gorom bi nga xam ne mooy papay Mor waaye Marème dafa xaritoo woon ak goro bi loolu nag ndeysaan papay Mor dafa bëggoon Marème lool ndax jàmm ak bànneex gi am ci kër gi jàpp na ne Marème la ndax Marème moo jàppale doomam ba mu réussir mu nangul ko itam ñëw sëy ak moom ñëw ci kër gi kon loolu bor la boo xam ne moom Marème daf leen ko lebal te amuñu luñ ko fayee taxoon na goro bi moom ci mbaaxam mu bëggoon Marème lool ba mu gënal ko ay doomi boppam ndeysaan Marème di wéy di dund ci kër ga bànneex bu rëy ki nga xam ne mooy borom këram itam di Mor jamono boo xamee ne jógee na Dakar weekend ñëw ñu des ñoom ñaar nekkin wu neex ñu nekk daal couple boo xam ne couple heureuse la comme niñ ko waxee jàmm ju rëy ak bànneex bu rëy moom lañ doon dund. waaye bi ñu doxalee at maanaam 1 an ki nga xam ne mooy Marème amul doom ndeysaan Marème nag tàmbali am njàqare xol nag ndax doom jafe na ko lool mu amul jaaxle lool te Marème kat ku baax la ndax ñaari rakki borom këram yu jigéen yi ne ci kër gi lu baax lu nekk defal na leen ko ñoom ñaar itam bëggoon nañ Marème lool waaye ñoom itam bi ñu gisee ne Marème amul doom ñu tàmbali nag indi tànk tàmbali soppeeku nag commencé nag di gaaruwaale Marème di indi ay jikko ndax léegi mën nañ seen bopp borom këram bi nga xam ne mooy Mor bi nga xam ne mënul woon dara Marème moo ko daan jàppale léegi nag am na liggéey bu baax mënal na boppam mënal ay sëram mënal jabaram tax na nag ñoom itam fàtte nañ la leen Marème doon defal ñaari xale yu jigéen yooyu fàtte nañ itam la Marème defaloon seen borom kër ñu tàmbali nag di indil fitna ak coono bu rëy ki nga xam ne mooy Marème ndax lan mënul am doom waaye yemuñ ci loolu de moom mi nga xam ne mooy Fatou dafa tàmbali nag di wax ak ki nga xam ne mooy càmmeñam di Mor naan ko yow de woon nga am soxna soo xam ne du yàgg rek mu am doom waaye saa bu waxee loolu Mor da koy tàkk ci kawam mer na ko yow sa waxi ñaaw ji yamale ko ci sa bopp sa jikko yu ñaaw yi daal bëgg naa nga génn ci sama jabar te moom de moo ne lu baax lu ne moom nga koy defal kon waroo wax lu ñaaw du ko jëmale ci moom waaye Fatou ni mu def mooy dafa tàmbali nas ay pexe ngir daaneel ki nga xam ne mooy Marème ngir xeex ko ci la xalaatee benn xaritam bu jigéen boo xam ne soxna su taaru la woon xaritam boobu dafa bëggoon Mor waaye Mor bëggu ko woon ndax Mor njàng rek moo nekkoon ci bopp bi ba tax na bi muy xamante ak Marème sax ci biir jàng bi la xamante ak moom ndax université ba mu nekk Bambey fa la xamante ak Marème xale bu jigéen boobu nag moo ngi tuddoon Kiné moomu nag xale bu ñàkk kilifa bu wow bët la waaye dafa bëggoon ki nga xam ne mooy Mor waaye nag xóotuwul woon ci mbëggeel gi bi mu gisee ne Mor da ko rejeté dafa dem nekkaat ci leneen waaye ki nga xam ne mooy Fatou dafa dem lëkkaloog moom andi ko ci kër gi présenté ko ki nga xam ne mooy Mor pexe bu nekk nag Fatou moo koy def ngir Mor mën a bëggante xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Kiné ciy Fatou bi mu defee loolu yëpp nag Marème moo ngi koy gis waaye Marème ci dalam ak yaram ak teeyam day toog rek di ko seetaan du ko nangoo wax dara ndax muñ moo ko andi ci kër gi ndax sëykat la mu nekkoon nag lu doy waar lool. fii la ñu yemale épisode 2 bi ñu jox leen dig daje épisode 3 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf.